xalifa El Hadj Ibrahima Niass xalifa général de Niass wax ne na nga dem suñu mbokk yi bokkal Serigne Touba yëpp nga ndokkeel ma leen ci sama tur ci Sénégal ak fudul Sénégal ndax ñun ak ñoom benn lañu naka jekk ca bàyyi ak maamee ba tey muy dellu si di wax ni Serigne Touba ñu ngi ci biir alxuraan ñaare ko fi ne nag ñu ko nangoo jàng ak ñu ko nangoo a jàng waaye ñu ngi ci biir te fànn lépp yi ñëpp la fépp it la ko doole te loolu nangu ko du wàññi ki koy wax dara ni nga xamee nangu ko du njëriñ sëñ bi dara moom yàlla moo jóg defal ko ci bànneexam ci coobareem ci man-manam te ba tey sax damay wax ne murid yi li ñu góorlu ku leen ne jox ngeen sëñ Tuubaa àqam nax na leen joxagu leen ko àq waaye ma ngi ca kanam ndax am na ñu doon gàttandu murid ki ca 1111 ca dëkk bu ñuy wax Elmiria ca Espagne ñoom dañu ne dañuy gàttandu kii ñëw waaye ñoom defoon nañu état murid defoon nañu argent murid xaalis mi ngi fii mën naa leen koo woon ci internet mi ngi comme ñu leen jiitoon ba defu xaalis kon yéen yeggagu leen foofu kon des na lépp dafa war a nekk l'état doit marcher selon les écrits de Serigne Touba lépp baax te loolu amagul nag dañuy yor rek waaye yeggul maa ngi gërëm Alaaji Mbàkke yi sama nit la woon démb tey door a ñëw yàgg nañoo ànd et kon nag li am importance mooy dama toog sama kër samay julli sëñ Ousmane maam Ousmane mu sëñ Abdou Aziz fekk ma fa ne damaa ñëw julli sil la daaw it ci man la jullee ma ne ko léegi dama lay bàyyee nga jullee mbooloo mi man ma dem Masaliku jullee foofa mu ne ma ne ànd dem ñu ànd ñëw ba yegg si otoom xam nga xat-xat yi ba jotu la mën a dugg si waaye mel na ni teew na ndax yéenaam teew na gannaaw gi nag laa ko téléphoné comme noonu la kon demal bu dee fekk nga suma waa kër julli nga jàll ci kër Seydi Jamil nga julli foofu waaye li am importance mooy réew mi xam nañu ne mbaax mooy jàmmalante bëggalante xeebante bi mënta nekk te dafa am benn contradiction xanaa tubaab bi du bañ sëñ tubaab ñun ñu bañ sëñ tubaab kon ñu tubaab bi ñoo bokk àtte nañ seetaan suñ bopp waaw ku tubaab bi bañ ku ko bañ rek yaa tubaab bi bokk àtte mënoo nekk jullit te bëggoo sëñ tubaab kooku par force la mënoo bëgg yonent bi te bëggoo Xaadimu Rasuul te kenn ku jëlee dañ la ko laaj ci bàmmeel kat ngeen xam waaw ku ne dañ la ko laaj ci bàmmeel boo ne xaw ma ko ñu la ñun xamuñu la yóbbu la fa nga xam ne kuñ xamul lañ fay yóbbu